Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñongi nuyu ñi fi tew ñep. Ah. Té di len balu wax ci togay bu yag bi. Kaddu yi sax jaruko won. Na mashallah ni ñu indi exposé ya am na solo. Yalla xamne ni ñun dañu ñew en tant que spectateur. Waye ku sañ ta bañ saña nang. Ah. Di sant Yalla. Di sant Yalla. Ndax damay xol initiative bi ni mu amé solo yépp. Secret bi lenn rek la. Xalé nango baye ci ru xalé nek talibé nek ndongo mag nango baye ci ru magam nango nek talibé nek ndongo ñaari and ci seen ëttu kilifa ligéy lu mag yalla yag ah tém bi nak xeyna man lañ la yoon ma joxé ko waye dafa am lutax té sax bala ma ci sori dafa am distinction wala bo clarification bu jaram ndax dinañ tuddu batu mak dinañ tuddu batu nitu yalla way lan mo leen wuté mak bala ñukay jappé mak mu doon magi jëm don magi xel don magi roh bu ñetti yi maté lañuy dogé mëna tuddu mag waye kon lan moy nitu yalla ni ñu ko gor gi jangalé té serigne cheikh jangalé ko té moy amna ño xamni yalla du leen jaaralé ci bammel ci xubu xelé lañ jé du leen di jaaralé té kon seen koor du nekk fi. Et pourtant ñoo ñu délu ci waat di jangal nit ñi di leen jappalé di leen jangal seen borom kon nak nitu yalla nak légui nan lañ koy jappé ñetti façon wala bok ñetti couche la da faam am couche comment nan la ko mëna qualifier dinañ ci ñëw couche superficielle bi té moy personne bi do am solo ndax jëm ji bayyi wuñu fi motax bobu c'est purement superficielle do am ben ñëriñ couche supérieure bi moy cëru yalla gi ci bopam té malheureusement lolo tax batu inconnu de la nation du problème titre du problème observation nécessité de survie là. Mais pas pour qui muy ciëram pour yé ñi la li tax c'est très simple nit objectivité daf ko jaxé ndax subjectivité daf ko gëna yomb nitu yalla nga taxaw wax ciëram nit ñi duñu dégg dañuy far té buñu faré togn buñu togné yaax motax fofu couche supérieure la cieur gi dang koy baye ak borom ken du ko tudd couche accessible bi moy couche intellectuelle bi te moy couche xam xam bi lolo tax sama gor gi programme bu ñu wax ñu def ko fi mo wara jëm ci mag ñi daf ñuy wax à chaque fois bu len wax bu len concentrer bu len apesantir ci personne bi jël len dimension intellectuelle am nga indil ko nit ñi clarification bobu rek la bëggone indi ci walu bo légui onde écho roy ak pire xam nga buñu né onde dafa bëri yuy dugg na xam nga bo né onde sax ñu ci bëri transmetteur lañuy ñëk xalaat way dañuy daanu parce que bala nga transmettre nga émettre
kon nak émetteur moy jitu bu émetteur jito transmetteur ñu sokké calcul bu transmetteur jallé amplificateur mën na am répétiteur mën na am récepteur soga ñew émetteur lan moy rôle émetteur nan lay fonctionner émetteur moy ki émettre signal onde bi ci bopam origine moy émetteur bi way est-ce que émetteur bi mom kessé amna doole wu mu ag fa mo wara ag ba mu jeex motax il faut am luko jappalé motax transmetteur di soga ñew transmetteur nak du bok ak légui amplificateur ak yiss dess lan motax parce que fonction yu remplir dafa bokul transmetteur limuy def signal original lu ba légui lay yoré way dafa am yoon bo xamné mom mën nako fa jaaralé bu mu mëna tass na mo wara tassé té yoon bobu émetteur bi duko am amplificateur ak répétiteur lan moy sen différence amplificateur da fay tass amul cible da fay yuux rek ku ci meuna jot ci répétiteur nak cible bu précise la fay am antenne bu précise lay viser kon nak du pour ñepp da fa am bu muy joxe receveur nak wala bok récepteur soga ñew waye récepteur bu nangul recevoir musiba am té kon signal dans le vide lay don muy lu yaaxu légui nak écho yi kon fan la jëm té moy réseau bo gis interférence du fa ñak interférence bo gis amna lu ko causer émetteur ak transmetteur mën nañ jégué façon bo xamné ku ci nekk nekk ya nga brouiller sa morom té yego transmetteur ak amplificateur wala répétiteur même problème bi mën na fa poser wat wala sax amplificateur bi tay ji signal mën na for façon bo xamné dé déllu wat ci transmetteur bi transmetteur bi recevoir ko déllu wat ko ko yoy yeb ay xétu interférence la waye ba légui yoy yeb bokul ak écho da écho dafa amul signal dafa amul signal lan moy écho écho moy tay ji buñu togué jakkay yi nodd au parler li yu mais da fay mel dang koy deg ben yon ñaar yon ñet et pourtant bo démé ci position ba nga deg ñaar yon ñet gi do fa fekk dara parce que dara nekku fa lolu moy ego roy ak pire nak c'est très simple ki nga xamni mom lam lay jox dafa am ci circuit ba mu jaar joggé ci émetteur ex ba ci récepteur koko onde lo yoré top ndaw royu lu sérieux lo yoré bokko la ki nga xamni day gis ni diw mo ngi def nangam mo ngi wax nangam pourtant de ni mi waxe ni mën na ko topando buma defé ni man xamna dina am ñuma top da dafa am ku mësa def observation bu am solo mune yalla mbaxam kenn xamul lu mu toll am ku ne ko lutax lolu lutax nga wax lolu mune ko ndax dama xamni say say bu xey suba tel yene ni tay bëgg na am kum ci nax yalla mbaxam agna ci dana ko may ku mu nax waye li ci jara jang moy negam ki nga xamni mom gañ ak naxé moko taxa jog mais ki nga xamni defar ak deforo moko taxa jog xana jarta wax motax amna lo xamni ku bëgg ne rek nañ japp sama loxo yobuma xamoli xew xam nga devant ku ma ci mësa waxtana mune ma a xana du sen mission moy jël ni ñu yobbu ci yalla moné ko mukk moné ko da nga déggul mbir bi moné ko sétlul mag bi sétlul sen façon duñ la jël yobbu la dañ lay wax yoon bi né la bo exé fi ni ak ni la waye ya yobbu sa bop yaay def jom yaay def yité ag waye jom jëg yité bi budul dëgg ci yow muy écho da nga exi ci buntu bo xamni ci yoon yoon ba nga jaar boko respecté mëno exi te ju ubbe ko nga ñew mu ne karaj lan motax parce que deggu wul yi yep di yo xamni dafa jara bayyi xel te yi yep pourtant ci école mawdola
yi yep ci école modo la motax buñu né inconnu de la nation dañ ci wara sante yalla dañ ci wara sante yalla deug la ñu nit ci lañ bok modo ni mu tollu deug du kenn suñu ne mëna wax ni modo ni la tollu ndax du ñun ño am mérite bi du ñun ño ko sonné ki ko sonné ñun xam nañu ko té muy Serigne Babacar amul kenen koy tan muy ci famille di ci lenen ku meuna taxaw wax ne ci rumodo mom moko xam kudul Serigne Babacar ainsi de suite motax ni mako waxe legui ñu nit bu ñu réré mawdo amna ñu ci tané fek nak amna ñu ci tané nañ fexé ba fierté gog wala mérite bob buñu ko ñak mota amna lo xamni upp na faté amna lo xamni upp na réré amna lo xamni upp na ñak am yité ci xam ko am ko té téyé ko yalla ñu ci yalla jappalé ah kaddu yi du gudd ndax guddina ba paré toga yi yagal té du ñak ño xamni fi ñibbi dafa soré kon nak ah ñu yamalé ko fofu bo benen yoon inshallah Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.